wahada ki nak ki nga xamne lepp moko dajale huma mi man moy sama sang maqama buma man di am ci yalla ak luñ ma meuna oyé man cheikh ibrahim niass ak luñ ma meuna wax man ki man moy sama sang man jaamam la wahada ki salilun dom la li khairil baraya ñel ko gën di mi dom yonent bi ku fi don dom yonent bi mom dom yonent bi la sallallahu alayhi wasallam ki dom yonent bi kenn du dom yonent bi waye mom yonent bi mo nako ante waladi haqqan ante waladi haqqan ante waladi haqqan ki dom yonent bi la kon mo gën ñep khutbu yep mo len gën wali yu yep mo len gën ñep mo len gën gannaaw yonent bi ak sahaba yi fa shaykhi afdalu kulli alqalqi waaw waaw kullihim بعد النبيين والاصحاب للدين لول با من سما سيرن مول شيخ تيام مو گن مولم من ديف يالله يي من ديف وغول صح وغول صح وغول صح قطب يي واي كيب كوي دوما ادم رك كيب كوي من ديف رك شيخ تيام مول گن امامنا تيجان ذو الاخلاق كودوت يوننتي اك صحابه يي رك شيخ تيام مول گن lool nagu ñep xam nagu ñep xam kudut yonenti ak seeni sahaba cheikh tidiane mo gën ñep ndax ba nubuwa tije rek ci le wilaya ubbi nubuwa dafa tije rek wilaya ubbi cheikh tidiane nak moy ainul wilaya wali wi yeb mo len tepp ku ko xam ak ku ko ñak xam ak ku ko gëm lepp xam nañu.